gannaaw gi sante yalla yunus sallallahu alaihi wasallam ibrahim ñu ngi leen di dalal di leen massu seen choona di massu choona itam sunu president ak sunu ministère ak mbollem nitu rew yi yep ñu ngi leen di gëreem ak seen taxaway ñaan yalla itam taxaway bi ngeen taxaw yalla na yalla may leen ci ndam dindi fi corona bi mu jeex tak li ci am solo rek ñu xamne febar bi yalla ko indi yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ñun ci waxam lañu sukkandiku inna allah khalaqa daa wa dawaa fa tadaa wa la tadaa bi haramin mune yalla mo bind febar bind lu koy faj kon nak yeen julli ni ba febar ñoy na ngeen di fajo kon nak lepp pexe bi nga xamé ni doomi adama xamna ne dana ko jaar nu mëna ko fajo ne ko jema jaar mu faj wa nak mune fa la tadaa bi haramin moy tulen na ngeen fajo lu haram lu haram mom kenn du fajo du ko fajo dafa xamne amna ay xet yi nga xamne fekk daganut lolou yep day am tax mo ne na ngeen fajo wa nda bu len fajo ci lu haram kon fim nek ni fajo bi warna ñu taxaw ci set bi lolou mom l'islam mo ñika wax set mo ne an-nadhafatu min al-iman kon julit mom kenn du ko jangal set ci set la dundé ci mom mo koy wara wérel kon mo ne bokku na ci set manam bokku na ci ngeem yalla kon nak yonandi mo fa tanazzafu na ngi di lab lab moy tax nit ki dugg aljana elek kon nak ñu wara samanté ci lolu li nga xamé ni tam moytu yalla yi nga xamé ne day indi fébar ak li nga xamé dana muccal nit ci fébar lolu yépp xam nañ wante nañu dekk itam ci jaamu yalla nañu dekk itam e di wër ko ci sunu borom subhanahu wa ta'ala xamné mom rek moko mëna dindi ba fekkone téyé sa bop ak ar sa bop moy téré nit ki manam dé kon manam orop kenn du fa dé té ñom gis nga né kenn ku né du upp ñaari nit ci kër wala ben nit ci kër té téré wut fofu la gina bari dé kon nak moytu bi nañ ko moyto ci and ak xel wante yenn bañ ko naré dis rek day metti da ko waral yeen ay journaliste yeen ba féké amatu len liggéey mënuto dem fenn mënuto jall fenn ba boba liggéey bi dina soxé ba nga xamne nak manam ñun bobé légui suñu délé bari wut suñu ñimu dal bari wut bo sété ay juné juné ñi ñu réw ni dé fofu ci Italie dé ci Amérique dé ci fenen té ñoñu gëna bari bari matuway ba fekkon matuway dem duñu kon nañu délo seen xel ñu xamne jaaka yi ñu tijj itam du mom mo koy faj lako waral Youss Ndour bi nga wax nonu ñimu guddi guné mu ngi def live ci biir kërëm a télé directement la ñepp ñu koy gis PMI ñu ngi fess del waxuñ ci jaaka yi nak ñi légui ñu tijj ko té jaaka yi fofu lañ ñaané yalla yonnabi sallallahu inna lillahi buyutan fil ard al masajid wa haqqan allah yukrimu zairahu yonnabi sallallahu alayhi wasallam mune neegu yalla ci kaw suuf moy jaaka yi juma yi mune yello nak ku ñew ba dugg ci bir neeg bi yalla téral la té yalla amna lu lay térélé kon ko bëgg mucc ci bir neegu yalla yi lañu ñaar dañoo wara ubbi jaaka yi julli ni difa ñaan yalla manam yalla teggi fi febar bi bañu sello sax biñu commencé ti jakk yi baye julli aljuma fofu la corona bi gëna yok kon tancelo bi nekk ci marché yi bi nekk ci PMI bi nekk ci manam ci yeneen ay place ñu gi fi de tijñu lolo buñu tijé jakk yi musiba moy am doko wara yalla mo wax ci hadithul qudsi mune leg leg day gis ñaaw teef yi nekk ci kaw suuf di doomi adam yi koy def bëgg soti sen ko mbugal wante bamu xolé ñett yef rek mom yalla da fay giif bamu xolé neegu yalla neeg yiñ koy defal ci ko suuf diko jaamo day tax mom momu giif ba wacc du wacc manam mbugal wi sen ko lolu assurance la ci ko suuf si mune ñaarel bamu gisee ñaar ñi soppante te yalla tax ñooñu itam mom dana tax mu baxal nit ñi nga xamé ne def na ñaaw teef de be mere won la len bëgg soti mbir mi ci sen ko dootu ko soti sen ko daf koy teyewat ak ñi nga xamé ni ñu ngi jéggulu daf al istighfar loolu mo tax li ay hadithul qudsi yalla mo wax ci waxti laminam febar bi nak yalla ko indi te li boñ ci taxawé taxawaye bu rafet di ci ñaan yalla di jaamu suñu borom wañi manam riba bi wañi manam yaq yaq bi wañi lepp lu ñaawte ko suuf loolu bo baba yalla dina ko teggi te itam ñu wara delu wat xel gis nga fimu nek ni looma yu tiñ nañu fim nek ni luma yep dañ ko tij amna ñi nga xamé ne dañ doon lepp dépasse ñu jox seen wa kër ñu xey yendo ci luma bi di test ci bengol ñu am ñu mëna ko fey ñu am dépasse légui ñu fa lañu amati dépasse
amna suñu mbokk yi nga xamné seen jur yi lañu dundé ñu ngi fé ci Allah bi légui ku ci yobbu saxar yaangi jaay defo de luuma da ngay jaay ñu jappalo feyel nga fay 6000 fofu lañ ko tek yow saxar nga yobbu da amato lo lek yaangi jël xarmi yobbu ko dembu saaja rek suñu jarbat xaram li indi fofu di jaay pour manam lu muy dundé comme am duñu dundé fofu lañ ko japp ñu feyé ko ko japp ko sonal ko lolou ndax lolou nala mëna baxé ci rew yow saccio sa jur nga yobbu yow ki nga xamé né borom sol do nga fi ci bir Dakar bo demone légui yaangi feyé ko fi ngay feyé ko ñu né la légui ñu rap lutax nga ñew fi nala mëna nekké fi ngay feyé ko sa solde bi poste bobu moy poste ki nga xamé né sa makat bi ak baykat bi ñemato yobbu sa gerté jaay ko lolou yep amna kon bo boba nañ sétat ñi nekk ci manam ci télé il faut itam ñi nekk journaliste di warona dem jalla tay mbour wala jalla fenen ken mënutul jalla lolou itam nekk na galankor man mi sama kër mu ngi fi jass sama a sama njabot yep ñu ko mënutuma jalla comme que dañoo téré lolou man itam bëgguma jéggi ci li nga xamé dañ ko téré dama mujjé tok dama yobante rek ma ngi ni tok yalla nañ yalla dimbalé yalla téggi ko ben kenn ku ne mëna delu wat ci place am bañu am ci ndam bi febar yépp genn ci rew yépp waana nañu xamné febar bi yalla ak indi nañu xamné manam yalla rek moko mëna téggi nañu wëru ci suñu borom di ci ñaan waan nak buñu ginnona ñaan ci biir jakka yi mo gina am solo ko fofu lañu jaglél yalla légui la am ñu wax né imam yi wax né mën nga ñaan ci sa kër waante sa kër mëna am bakkar féké li nga liggéey kër gi lewul mëna nek itam manam sobé mo ngi fa wa neegu yalla bi mom rek mom lañ ko jaglél kon bo baba ñu ñaan ko fofu mo gina gaaw ñaan ci sa kër yalla xamna lolou yalla waxna war ka umaraakin na ngeen dem and ak ñi julli ci mbolo mi yalla moko diglé kon bo fekke yalla diglé non am ñi nga xamé ni di jël aayde wax rek ay yenn oustaz yi nga xamé ni seen xam xam demewul non moy indi musibe bi wante président ku bax la bëggana lu bax wane war nañ ko dimbalé ñu ubbi jakka yi julli ni di ñaan ñaan la julli am yone ni silahul mun addu'a silahul mu'min yone ni sallallahu alayhi wasallam mun julli amut ngannaay ludul manam ñaan te ñaan bi gëna gaaw mo ci bir neegu yalla yi fofu la yalla yërmé jaamam yi mo ne bo gisé farut adina bi mu jeex tak manam ngir manam neegu yalla yi la kon neegu yalla yi fofu la yalla roussé jaamam yi fofu la yalla joxé jaamam yi ay njéggal kon bo boba buñ ko ubbi won nit ñi sét ni ñu organiser mbir mi bo boba dana gëna rafet yalla na yalla jappalé leen yalla def ci tawfiq té itam ñooñu ñi nga xamé ni ñu ngi dajalé ci ay guddii seen kër di def ay live xam nga ne loolu waroon nañ ko jomb buñu waxé ñu ngi défar bo bo ba défaru ñu de waroon na itam bañu ko def ci télé loolu mu ngi melni kokkili ñi ñu ti seen jakk yi kokkili daayiré yi nga xamé ne mom lañ doon dajé kokkili manam fiñ doon wacc ay kamil kon bo bo ba nak wazifa hadar yi doon am yépp tass nañ ko ngir li ndigal ministère ngir di ndigal manam président kon bo boba mom itam mu nek bir gouvernement fan ye xalé yi nekkon fi gis ngeen ne manam ah waaw be def fo musiba bo be xalé bu jigen bi ñepp yegg nañu lolu fan la ana couvre bi fan lañu jaar ba mëna lolu am kan mo leen autoriser te autoriser suñu jakk yi autoriser ko ñu daayira yi autoriser hadara yi te hadara yi mo gëna am jiriñ te mom limuy def ci guddii gogu manam guddii gune nga fanana fo di won ñepp ma ngeen tok ngeen def sen live nak ma nangam di woy té loolu té amul daru ci njirign ci réew mi war nañ ko sétat kon bo bo wa waruñu té ñu tudd yalla wëru suñu borom subhanahu wa ta'ala nit ñi am nañu sonn té itam fébar bi nañu xamni yalla moko indi dana fi jeer nak bo ñu wëru suñu borom taxaw taxaway bi and ak ñom ci ngi docteur yi ñom itam di def seen mun sababu rek lañ mun wa li ci def yalla moko yoré yalla moy fajj yalla moy indi fébar kon buñu xamé lool rek dañu noppolu ñu def ndank nak and ak set bobu ministère bi wax and ak moytu bi loolu ken téréul moytu mom moy sabablu ñaka moytu mom moy yaangi té email def sa téyef kon nak bamu diggé président mom li yalla ati allah wa adu rasulahu amr minkum yalla mu na ngeen top yalla top yenenbi sallallahu alayhi wasallam ngeen top ki nga xamé ne moy seen njit mom la yalla jital président la yalla jital ministère bi la yalla jital kon nak cër gogui tam dañ leen ko wara jox lolu yep ñu ngoy nangu manam luñu dogal yalla nak bu mu jexé rek day jex wa nak lu yalla dogal itam bu mu jexalo ko kan mënu ko jexal bo wëri encore guddi gi fim nekk ni ay sacc kérok lañu ñew ci sama jarbar fofu ci dara jollof ci guddi fukki nit lañu ñu agrégé wu jël ci mom 2 700 000 ñu gañ ko gañu metti jël otam yobbu ko be bir Touba fi lañ ko wacce otam bi yobbu nañu jël marché yi fa nekkon yep yoré seen fétel
ana ku ñu ngi def couvre ana couvre bi ñoo ñi nga xamé ne guddii mëno dem yow kessé légui nan la mbolo mëna démé ba ñew di agréder wittu tali bi la koku ana gendarme man lamay liggéey wé légui ken costage ken sétu ko tay ci tibéccé wonañ ma encore ñu ngi jappaté auto bu ngi sarsé ay xar bu mu fess ci guddigi légui ci soba bi indi ko ci brigade dara jorof légui ana ñi def cover auto mom mënul dox guddii da amo lumière té auto bu am lumière guddii lutax doko gatal nit ku def tank yang koy japp waxuma am auto surtout té Allah bobu ñun Allah bobu nonu lay nekké bobu né lé kon nak nañ sétat mbir mi président dimbalé ñu ci mbir mi yalla na leen yalla jappalé wax dëgg yalla mu ngi def kemtalay katanam té itam laaj ni itam ñi nga xamé né am nañ ci xam xam di ci wax jakka yi ñu sét niñ ko défé niñu défé ci bureau yi am ki nga ak marché yi lañu def manam wala ki nga xamé né ñew na yoré appareil bi nga xam dañ kuy ñew julli ci ñu tek masque ngeen ko jëlal masque bi jëlal ma ñu sét la ndax amo mir ba féké am nga mir bi ñu yobul nga ñu sété la légui bañu dugg ci bir jakka bi.